war a taqal waa kër famille Beuz bii nii di gàmmu la waa ji fa la war a taqe réew mi daanoogul de après gàmm nii réew mi dina tubaari kàll gën a bërëngu waaw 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 ñu noonu de waaw fi mu toll nii aawo ba nii moom dem na moom te dara xewagul ndax dañoo dem rek waxtaani réew mi dina daanu de xam nga ñoom gàmm ñoom la ñuy bañ ñoom waa kër googu gàmm dañuy yëngatu ñoom seen Beuz gàmm la ñoom gàmm gi dañ koy dëbb après gàmm gi dañ koy gën a dëbbaat déedéet bàyyi leen Papa Nazador du Papa Nazador xanaa xamoo Papa Nazador taf yi nii ñu koy taf nii sax di ko ci kole ci yenn nii sax yooyu sax dégg naa neexu ko Papa Nazador doxaanul puusul paasul doxaanul kenn mu ngi ci ay saam ak miisam génne leen ko ci du moom dama ne la dafa am ku góor koo xam ne day waaj a takk jabar ci kër googu noonu fa lay takk jee jabar fi mu toll aawo bi yanu na ay bagaasam ba dem te dara xewagul maanaam ku jigéen moom moo war a sëyi ci jóge foofu dem sëyi feneen waa man signalé biñ may signalé pour lan la tapote leen maa la raw te man li ma jaaxal aaw bi dafa def chirurgie xale yu góor yi nag bon nañ nag dangay def chirurgie sax taxul dañ lay takkal wujj man de tubaarikàlla man de ñu ngi may signalé nii normal man de ñu ngi may signalé tubaarikàlla déedéet aaw bi moom moo chirurgie waaw dañ koy waaj a takkal ñaareel ñi mais takkaguñ ko mais bientôt rek après gàmmu gi ñaareel moo dem wala aawa moo dem ki dem kan la ñaareel ñaareel moo dem man dama foogoon sax moom mooy aaw kan moo dem ñaareel envoyé leen cœur du jour ñu ngi envoyé ñaareel la dem lii kay tubaarikàlla nee naa Cheikh Modou Rokhaya mam Faati Farikan tubaarikàlla te moo def ñaan réew mi Cheikh Modou Rokhaya def ñaan musulman ngeen te léegi accepté woo leen wujj kun takkal wujj nga gis coow li commencé nangam sàngam neneen yi nga gis ñenn ñi ngàbbu seen bagage dem amaan na beneen buy ñëw de après gàmmu gi réew mi dina daanu de am na ci koo xam ne fi mu toll nii jël na ay bagaasam dem na te kiñ ko war a takkal waa kër famille Beuz bii nii di gàmmu la waa ji fa la war a taqe réew mi daanoogul de après gàmm nii réew mi dina tubaari kàll gën a bërëngu waaw waaw ñu noonu de waaw fi mu toll nii aawo ba nii moom dem na moom te dara xewagul ndax dañoo dem rek waxtaani réew mi dina daanu de xam nga ñoom gàmm ñoom la ñuy bañ ñoom waa kër googu gàmm dañuy yëngatu ñoom seen Beuz gàmm la ñoom gàmm gi dañ koy dëbb après gàmm gi dañ koy gën a dëbbaat déedéet bàyyi leen Papa Nazador du Papa Nazador xanaa xamoo Papa Nazador taf yi nii ñu koy taf nii sax di ko ci kole ci yenn nii sax yooyu sax dégg naa neexu ko Papa Nazador doxaanul puusul paasul doxaanul kenn mu ngi ci ay saam ak miisam génne leen ko ci du moom dama ne la dafa am ku góor koo xam ne day waaj a takk jabar ci kër googu noonu fa lay takk jee jabar fi mu toll aawo bi yanu na ay bagaasam ba dem te dara xewagul maanaam ku jigéen moom moo war a sëyi ci jóge foofu dem sëyi feneen